kan mooy Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Seydil Hadji Malick Sy ibnu Ousmane Sy radiyallahu taala anhu mi ngi bokk ci xeetu waliw wi ñuy woowee waliwu alkunuuz. waliwu kunuuz nag miin nañ leen ci degré sellte bu extraordinaire, miin nañ leen tamit ci degré leer kenn mënul na table. ñoom bokk nañ ci waliw yi nga xam ne seen leer chaque seconde day yokk, chaque tiers day yokk, ba bu ñu génnee àdduna ñu denc leen seen bàmmeel seen leer day yokk ci seen biir bàmmeel. waliw kunuuz yooyu nag xutbul aktaab bii di Seydil Hadji Malick mooy seen njiit. Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu dund na ak yonent bi ay siècle boobu fekk na yonent bi ganeegul àdduna. yonent bi gane àdduna mu ànd ak yonent bi di dund ci ruuxam